ñingi fi ci Touba ci marché de Bine bi danaka rek mu tombé couvre-feu bi nga xamné mom lañu doon wax japp len né rek acci nañ ci waxtu 22h japp 23h wayé fi ci marché de Bine bi dañoo yegg rek né da doon lak taxna nak mbolo mu bari daal di tew wayé bala ñu fa ag fekk nañ la nga xamné rek moy sapeur wayé tam la nga xamné moy lak ga ñu daal di koy fay kon japp len né ñingi ci digënté 22h japp 23h fi nga xamné mo nekk ci Touba ci kër Baylat ñu gën ko xam ci arrêt Barassisé waye domine ba di marché keur kabu mu melne mbolo mu bari dal dinañu fay tew ci jamono couvre-feu waye tam couvre-feu bobu nga xamne nak amon na melna ne tay li nga xamne moy police wala gendarmerie wala itam yenen yu ni mel gisunu len bu baakha bax ne ñew nañ fa dal di tax mbolo mi kon lu mëna xew moy la da am mo amati ben ci marché yi ben mo ci doon tak moy marché au casse bi waye kon lu mëna xew moy police ma nga fa taxaw waye lu mëna xew rek moy mbolo mi ñay continuer di bari ma sha Allah.